وبلي لوجهك الكريم نيتي يا من له بالمصطفى كليتي لشغل وجهك الكريم يا كريم فيما نويته لا تريم أتى الذي تقل ما أرجوه يا من إليه أمانة الوجوه يذكر ربه الكريم أحمد على السرور والسرور يحمد دم سرور لسرور أحمد خير كريم سائل قد حمدا دم سرور لسرور أحمد خير كريم سائل قد حمدا يدير أجر من لغير ربي ما لو غير المنتقى يربي علي عاد أن أكون شاكرا ربي على مدى المناكرا أتقى سلام غير رب باقي على النبي قدوة السقباق جزاه ربي وجزاه المجتبى قال ردا ليأخذ منه المجتبى رضيت عن ربي وربي راضي غني بلا ضر ولا أمراض أكرمني المؤمن بالإيمان عند ظهور شرك في زمان لي سلب القرآن والعلوم ولا يزال واهبا عليما مد لي الباقي الكريم البركة كما حماني عن نكاح سركات مد لي الباقي الكريم البركة كما حماني عن نكاح سركات وجعل الباقي سواء انقدر وليس تنقل يا أسوأ القدر مد لي الباقي جزاء لرباح ولي كان بالذي ليباح نظر لي وليس مني ينزغ وإنني به حما وممزو يقود لي ولا يقود مني إلى لمن سكت بإذن مني نفعني وبي ينفع الورى ولي قاد بالنبي صورا فزت بكون الله لي وكوني له بي بجاه خير الكون أعين كل مسلم ومسلمة وقد كفاني الإله السلام له الكريم مرري ومرضي وكان لي في أبد بغرضي قلبي قد صفى وجسمي صححا ولم أنال صافيا مصححا ليسوق ولدي بلا ولا أدل وقد كفاني القرن بين لي تبين من لا يخفى عليه شيء جاد لي بالأخفى بين لي تبين من لا يخفى عليه شيء جاد لي say ñam kooka kay Dakar musul say ñama neex say ñama fees ak leeru xadim mi gëde moo ca tuuru ñam ci say dam fawu rek mu rek yal nañ ci am taalibe dëgg Cheikh Ibra Fall babul muridullahi kon bu ko noonu xal ku wër na daahi kon bu ko def sa war a kay seen doona jëmmam ja jëmm jooja am na joona ku noonu mam faawu mu daj ay joona noonu ko wóorul bu ko noonu koona bu tee ñu nangul Cheikh Ibra Fall jagle mi dem bëgg ngeen a dallu seen bàmmeeli deful tax ñu xeeb ko weex na tàll barke Xaadim ku ko jàpp jàll Bamba ko tànnal jagle yam ko tànnal Bamba ko sànni te du daanu déggal te ñàkk julleen ñàkk war mooy waxkat bi bàyyi wax ci yam ci jëf jël la wax bu mën ta jëf du jël ay waxtu togg añ ba jëfkat bi jëlal te noonu maam mooy dëggi xalku ñi xalku dëgg seeni xola banku moo yéegi saa yëg ba ma yëg ko way ko da Mbàkke nee na lamp raw na xam ko loo dégg baa nga gis ko lamp raw na Abdul Karim Touré la wax ko wér na ku dem ba yëgg dootu sikk dooleem ma seera Fall Bamba ñu wàcce joobareem mooy kenn koog bi musa am ak ñaareel ku sopp maam malaaka yaa lay berneel say ñëw a ñaqal sëñ bi génnee seen alal say ndaw a ñaqal sëñ bi génnee seen alal liggéey bi sëñ bi sumb jox leen seen ndigal maam seera Fall laal li nga mboolem lambu yi yaa daate daana sakk mboolem kambu yi te yoon yu leer na nooy na sant daa war Bamba la mandal lamp noppi nga amar ku ne sa kër tey jàmm rek a fay xew yaa jàlle góor ñi ngir sa buntu lañ aw yéegoo te yegg ku la roy di daanu ñu bokk loo fekk genn ak cosaanu di yow da ngaa yàgg ba leen di lenn ba tey de yaa ngi wéy di gën di genn bu lenn dul lenn nga wéy di lenn ñi lay xebet nga seeni xol dul seen Cheikh Ibra Fall man nga mboolem leer yi Cheikh Ibra Fall kaddu nga mboolem tër yi Cheikh Ibra Fall moom nga yu baax a baax yi Cheikh Ibra Fall moo ni bëggal suñu taax yi Cheikh Ibra Fall bëggal nga mboolem gor yi say xara ngi
ci teewlu tay sa bari Cheikh Ibra Fall kàddoom yi moo nu gindi adoom ya moo duy sunu bépp xandi adoom la daa wax ñëpp doon fi ay gone Cheikh Ibra Fall gaa yi dëggam ñoo fi tane amul lu muy yemal du nit du jinne maam Cheikh Ibra Fall fan la la Bamba tànne yaay tànn bin tànn ci biiru tànn ngay tànne wàcc tànn yaarey tànn yaa tànn ak Baay Fall ci biir murid yi maam Cheikh Ibra Fall lew na la mboolem ma yàgg xas sa kaw du neex a tudd te bari waaye ba tax du neex a saytu te moo ne fii di tuuti rek lañ fiy gis bu ëllëgee mu doon fi jàll bu dul tas sa mayeg mayu gaa yi comme mayeg mooy Bamba la taal sa pula faaw ngay boy yaa teel a xëy bale boroon di taxañi ba nga ñëwee la gaa yi jóg di toxañu yaa di ki jeex tàkk ci Seexi Bamba yaa di ki yeen gaa yi ci Seexi Bamba sant la war na làmp jël nga ndamba yaa xipp nga di def ci tuuf ñu xoole yaa am njariñ ñi yaa ko boole yaa xipp nga di def ci tuuf ñu xoole yaa am njariñ ñi yaa ko boole yaa nit ba gis Sëñ Bamba yaa di làmp dugal la war na yow la Bamba sampu yaa nit ba gis Sëñ Bamba yaa di làmp dugal la war na yow la Bamba sampu baabul muriidi daani jaaruwaay ba mooy tegtalu Bamba te àgguwaay ba du àgg doo di sigg mbiri waaji yal nag nu may nu am xadaa ak xaaji yaa mën a saytu mbir yi biire loo mës a wax nanu ko tàgg téere laa jal ma naan ko doon ko jéem a jiite yaa dem ba gànnaar indi lam fa fàtte yaa gën a gaaw melax ci biiru ak tawam yaa gën a xottal mu ci rek rek waxam yaa gën a xam la tan di nekkee néegam saa bu guddee muy xoole boole tekkam yaa gën a xam la tan di nekkee néegam saa bu guddee muy xoole boole tekkam yaa gën a xam la tan di nekkee néegam saa bu guddee muy xoole boole day teel a dugg nekk yéex a génn bul wax lu ñaaw ci tam xamal sax daan say tut sa mbir ba xam lu wér la lay jariñ ndax ñun du weex xam nga ni farine du ngëriñ xam nga bu wér nañ mën a jariñ ñoo farine xam nga bu wér nañ mën a farine ñoo ngëriñ xam nga bu wér nañ mën a jariñ ñoo farine xam nga bu wér nañ mën a jariñ ñoo ngëriñ Baay Faal bi góorgóorlu ba doon am maam Faal te mën a napp la ko dàqay am gaal ndee am nga gaal yéen saa ñu napp jin la di saytu mboolem gaal yi mooy maam Allah maam Seera Faal du nit du rab du juuma moom la mu doon jàmm ñëpp dancee muuma maam Seera Faal du nit du rab du juuma moom la mu doon jàmm ñëpp dancee muuma te Ibra Faal la Bamba wet du koy wax ba mag ma dégloo loola lay wax Sëñ Bamba ne foo ko yàlla teg fa la ko teg loola waral waxam ci Bamba daa bi Cheikh Ibra Faal gàcci nga teelu mbégte ba ndox ma wal yaa sant am ñooy sante maam Ibra Faal yéeme nga jéggi nga dayo maam Ibra Faal baykat nga bay nga sa bayu sa melokaan rek la gaa yi seentu Bamba la xool bam ne ko def la buntu maam Ibra Faal amul ci fenn nawle maam Ibra Faal yow yaa gën ak jagle yaay téere boog waaju ko jàng te jëfe dinaa ci daam koo ko ngërëm du ko jafe yaay téere boog waaju ko jàng te jëfe dinaa ci daam koo ko ngërëm du ko jafe yaa jàkku ñot ba soo di génn sa ndigal ñun say gone yàlla nañ lu foog di lu tëgal fa yàlla seete dara jag maqaama ñoo sopp maam ñooy jéggi seen jaaraama ñu gën a sañ fa yàlla ñoo nuwul ko ñu gën a diis fa yàlla bëgg nañ ko maam Seera Faal amul ko am jëm di ko bañ te ku ko bañ gi ko bañ moo lay xañ ñu ku ko bañ yu baax ñoo lay muslu loo jëf mu mel ni mel du maa la seexlu ñu ku ko bañ yu baax ñoo lay muslu loo jëf mu mel ni mel du maa la seexlu yaay ball ay ngëneel yu rëy rëy kat yal na nu am Baay Faal ci doom ak ay sët yaay ball ay ngëneel yu rëy rëy kat yal na nu am Baay Faal ci doom ak ay sët yaay samp Bamba yàlla pour la teggi yaay àgguwaay ba yaa ngi peggi lamboo fa yàlla boo fa lambu yaa nurullaahi Bamba moo la jambu jar nga fa yàlla faal fa njëkk seer na yow amuloo njëkk ndox man ngeer na jar nga fa yàlla faal fa njëkk seer na yow amuloo njëkk ndox ma ngeer na du la rek mooy tax a mos ci yow dara yal na la mos ci dara jee jaw fal fara yal na la mos te dee jëfal ci saa yi digal yi mooy suñ xont min Baay Faal yi yal na la mos te dee jëfal ci saa yi digal yi mooy suñ xont min Baay Faal yi Bamba la xool defal la kàttan bu bari sikk maam du mel na dem leen te tëri yi sikk maam Seex rek a tuuti yéen a tinim teegeen a dem te fóoti yi sikk maam Seex rek a tuuti yéen a tinim teegeen a dem te fóoti bu am xolam xippi bu gis lu jàll gis yal na nu mos ci leeri yal na nu mos ci ñame leeri làmp tis bu am xolam xippi bu gis lu jàll gis yal na nu mos ci ñame leeri làmp tis loxoo wexoo waxoo lu tax ñu botti ñu jëm ca Bamba ñëpp yaa leen ñotti la Bambay sédde am nga ci angaaru maam Seera Faal rafet nga yaaga taaru rafet ci biir rafet ci jëmm ak melo Bamba rafal maam Seera faawu nga falu ngeneelu yàlla ñëpp far nan booloo
tappi ci jëfi Sidi Ibra Faalu def nga ba am ngërëm ci Bamba yoonu yoon def nga ko guddi ak bëccëg suba ngoon añu murid yi yaa ko toog bu yàq ko ku ñam ca añee war na nga sant ko yaa wër sëriñ bi at ba gis ko maam Seere Fall war nañu jum njukkal ko yeesal sa ñëppal foofa kat ca booba yaa ci njariñ yi danga koo tooba yeesal sa ñëppal foofa kat ca booba yaa njëkk ji ñëppal li danga koo tooba xamal nu fa na ni jëmee ca Bamba xamal nu tuut ca Bamba ak dayomba xamal ñu fa na ni jëmee ca Bamba xamal ñu tuut ci Bamba ak dayomba su ku di raam yoo su jot te di joxe Cheikh Ibrahima xàll nga yoon mu ni taxe Alpun Salim rek la yàlla faale maam Cheikh Fall loola la foofu indaale Alpun Salim rek la yàlla faale maam Cheikh Fall loola la foofu indaale yaatu yëwen te maanu jekki ta dabe yoon wi la jaar ba yéegi góor yu dul dabe say des na gaa yi noo se boppa léegi fa yàlla lamp am na noo fa toogee yàlla ñoo nga war di def ay sàppe te nanu jàppee rak te nanu jàppee faala raw nit jàppee yàlla ñoo nga war di def ay sàppe te nanu jàppee faala raw nit jàppee yàlla ñoo nga war di def ay sàppe te nanu jàppee faala raw nit jàppee gàttal la feese comme gane nga am ganu ñeent fukki góor lay boole daal di leen yenu gàttal la feese gàttal la fees comme gàttal la feese comme gane nga am ganu ñeent fukki góor lay boole daal di leen yenu day def di dindi di falak di fondi yoon wi mu jaar mooy yoon wi añ ci ñaan bi barke borom Tuubaa ma del si taataan leeri Bamba yi di ci sama xol ak sama xel waqulu xool ma del si taataan leeri Bamba yi di ci sama xel ak sama xol waqulu xool yi moo tinaa sama ak gi di xel li ndabi mboolem dawlu guñ fi jàll yaa Ahmadal Xadim yaa maam daamu woo naa la faaw di la saw ab jaamu yaa jege yaa sori taatu péyu xam lii ma wax ba man di dégg déeyu yàlla ci sirul làkk yëpp seeni wax yàlla te lëndam yaa ngi jeex jax di jax borom Tuubaa xol bu ko gàntu bon na dugal na ab xolam ci néegu joona borom Tuubaa xol bu ko gàntu bon na dugal na ab xolam ci néegu joona dooti naa la Cheikhu Ahmadal Xadim te di la jox bépp ba yëpp ma firim jox naa la sa xol yaa nga bof ca biiram Xaadim Rasulillahi nam di gat turam a neex ci làmmiñ ak ci nopp turam dafay wéral yaram wu wapp turam a neex ci làmmiñ ak ci nopp turam dafay wéral yaram wu wapp sopp ko mooy jariñ murid bu jublu Cheikh Ahmadal Xadim bi laa wakiirlu di dàq lépp dàq fépp léppam gi santam santa dinaa yaa Ahmadal Xadimu te dem la buur faawu te fas laa jaamu santa dinaa yaa Ahmadal Xadimu te dem la buur faawu te fas laa jaamu kon Allah barka Xaadimu Rasuuli santa dinaa la man balan maa suuli jóg ko jël Seex Bamba yaa ko yelloo jox naa la sa cant te bul ko delloo ratt nga leeru lee ya daan koy tàggal ratt nga leeru meew ya daan koy tàbbal sa biiru mbind Bamba yaa nu reggal duna ma gaati bii la waxte loolu doy nanu sëkk Bamba rek loolu wóolu su xam nga sun garabi xol bam xoole nga raf ci leer bu faw xaleer ngal doole jommal ngaa di bépp foore bëre ba daal gën ba tegin ngay doore xeexee ci alxuraan ak xasiidaam yàlla ki barkal jant ñun sunu daam bu kaale nga ak yàlla ba far ci moomu yow lanu seenu Bamba nag nu sàmm ligit bu neex ca lamu xañ nga koy def ñoom nan la Bamba neex nga yaasaf ligit bu neex ca lamu xañ nga koy def ñoom nan la Bamba neex nga yaasaf far nan ni benn nu des di ñaaroo di tar ku koy sol ci walaat mu tuuru walaat sa doon ñeentam mu door a maase fii lu fi tànni Bamba moo ko paase jox leen ko xol yi mu setal ko wicci sa bu gënee nam day setal du bàcc day fëgg mboolem taq yi la sigg bam setal set sa leeri xol ya tàkk man jublu daam moo yore gën gi mbiri moo di ki lem balaat bi gën ci sëri kañ naa la daam jox naa la gën gi sant na nga faxal lu ne ci nun di lënt xalam nu naa la Mbàkke may nu wér ak tal may nu gën gi fekke di nii xalam leeram ya rekk sekk leeram a fees yàlla ci yéen a jógee bu koy xalam mu lay xamal yëg-yëg ya te yow di sa dégg nga dégg dëgg ya ñoo ngi ci daam faawu te naa ko yow la yaa dëgg Mbàkke Balla yémooti naa la ciy borom maraaxib yémooti naa la ciy borom mawaaxib yémooti naa la ciy borom maraaxib yémooti naa la ciy borom mawaaxib yémooti naa la ciy borom nuuru yémooti naa la sëriñu Mansuuru yémooti naa la ciy borom bisri yaa ki nu may mbégte ci bar rek tax ri yémooti naa la ciy borom alaa man gàddu nga mboolem ndami Bamba yaa mën yémooti naa la ciy borom alaa man gàddu nga mboolem ndami Bamba yaa mën yémooti naa la ciy borom naa sukur yaa nuy fajal tawadi yaa raw docteur
yëmooti naa la cay borom mu taysiir yaa ni fegal bàkkaar yi yaay nga koy fiir yëmooti naa la cay borom mu minal yow rek lan mar yaa digal minaanu yëmooti naa la cay borom wakaana sarax lu buur lu dul di baana baana yëmooti naa la cay borom mu ik fi nii wan nu sa dëgg dëgg bannaa bi ngi nii yëmooti naa la cay borom li maaxin yàggaatu mboolem ruux yi yaay nga koy tin yëmooti naa la yow diggante yéemee jox naa la saa lépp te yaa ci diine man ndonga jaw maa ngi ci yow di topp di sàkku say ngërëm te bañ di dëpp lonku ñu sab lonku te fag ñoo xaj ci te jam ñu say ngërëm te fag di naaj ci amin bi jaahi abdul hakimi ibnu Serigne Basiru moo ko yéeme amin bi jaahi abdul hakimi ibnu Serigne Basiru moo ko yéeme subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه كما وهبت لي هذه القصيدة في حروف عام شهدوا لي بكرمه عام جكسش بلا سبب مني أبدا آمين يا رب العالمين عدم توجيه مكاره القدر من جكسش لي أبدا مع القدر عدم توجيه مكاره القدر من جكسش لي أبدا مع القدر عدم توجيه مكاره القدر من جكسش لي أبدا مع القدر عدم توجيه مكاره القدر من جكسش لي أبدا مع القدر عدم توجيه مكاره القدر من جكسش لي أبدا مع القدر إلي والإلي والكريم الباقي ذو الأرض النسب والحباقي ما رمته منه بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى شهد لي ربي بأنني عبد له قديم للنبي ويبد حدم بنية على يالله يخزي الذي نادعني الإله دون مكاتب العبادات معا تغربي كل المدى يا جماعة دون مكاتب العبادات معا تغربي كل المدى يا جماعة وجه الذي يحبني يبيض يوم وجوه الشهداء تبيض أجر الذي نازحني ولم يتب شقاوة تدوم في أم الكتب أجر الذي نازحني ولم يتب شقاوة تدوم في أم الكتب إيبان أنت المنتقى وسيلتي صلى عليه واجب وسيلتي يجدني عند مليك مقتدر كل ولي للجنان يبتدر بابد النبي الأولياء عليهم إطاع في الميليات الكريم والمكرم بجاه من هو النبي المكرم رضي عنه الله والمختار وحمية كل يمين أفكار من لك وفكري الذي أحب نفاح ربه إلى ما لا يحب حداني الهادي فلا أدل فمن
سوى رداه الأكبر باق أداني من غير الجبر إلى سواي كل من عاداني بصرف باق ذكره هداني محت حروف ذكره ضلالي كما تجول كل يد حلالي جاد لي الباقي بما لا ينفد كما اشترى مني مديحا يرفد كتاب ربي فيه أبدا به كفى إلا بمدى لم يقبلا سلامة الذي يدور بالحديث وجنبي بي من المرفحين شكرت من لا يوجه القدر في أبد وآدني مثل القدر شكرت من لا يوجه القدر في أبد وآدني مثل القدر وكان حقا علينا نصر المؤمنين وجهت كل لي بحمد وذكور إلى ولي المؤمنين والسكور وجهت كل لي بحمد وذكور إلى ولي المؤمنين والسكور كن يا ولي يا قدير يا نذير الهادي البصير أذهب لغير المؤمنين كل من ليس يكون مسلما كل من نبعتهم بأفضل الإيمان فلتنبغي الجميع بالأمان حفظتهم به وبالإسلام فلتنبغي كل من الملام والسلام أبدا تموت كما أرضيت من لم يعبدا إلا النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء والرسل إلى الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد سؤالي للمنتقى جب ما يسوق روحنا وإلمني تقبلا يسر لسيدي الورى مختارا يا باقيا جهله مختارا نبي صلي والتسلم في أبدي على الذي لقيته بمرحبا أكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم وشكر الديان نبي مسلم والتسلم باحترام على النبي والآل والصحبة الكرام صلاة للعرش العظيم للصمد على النبي وآله والحمد أردت مكائد الهدى إلى الهدى يا مرحبا بمحب الهدى أرد مكائد الهدى إلى الهدى يا مرحبا بمحب الهدى أوصل بكل مسلم ومسلما ما لسوى الكل يكف الظلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات وتحسنا لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بشارات لخفض المؤمنة مد لكل محسن ومحسنا أعلى بشارات وتحسنا قل يكوني يا من يكون لم تكوني ناديتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين
فيكون حاكم منك بلا نقد ولا تحاكم يقول لي كن فيكون حاكم منك بلا نقد ولا تحاكم نفيتني دنيا لغيري أبدا في شهرنا وكل من لم يقبلا نقيت إبليس لغيري أبدا في شهرنا وكل من لم يقبلا وجه من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا وكل من لم يسلموا قول أمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل قول أمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل إجابة تزحزح الأعداء إلى سواه سرمدا وداء إجابة تزحزح الأعداء إلى سواه سرمدا وداء يستجدون للذي يحيبهم حبيب صلوحمة خير مرسلين عن الذين كفروا بالرسل قل لهم النصر مدين عاجلا وبشرنهم عاجلا وآجلا قل لذا الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد أحدث الإسلام حذر الكون إلى عداك وعن السكون على النبي والرسول